حمدا لمن يجود بنوالي على جميع خلق بالتوالي ثم صلاة وسلام النامي على النبي أفضل الأنام وآله وصحبه الهداة ومن تلاهم من السادات رضي الله عنهم أجمعين. قال تعالى: وإذا جاء الذين يؤمنون بآياتنا فقل سلام عليكم كتب ربكم على نفسه رحمة. أيها المشاهدون الكرام، نحييكم بتحية الإسلام، نقول لكم السلام من الله عليكم ورحمة الله عليكم وبركاته علينا وعليكم. maa ngi nuyu ñëpp di leen di ziyaara wax ju gàtt bëggoon naa gàmmu tey ci Nabi waaye waxtu bi jaaxal na ma lool la daloon nag saayir ba dal na ma. dafa ñëw ci dëkk bu mel ni Njaasaan kër goo dugg fekk ñi ngi tagg rasulillahi mu ne kulluhum yamdahu lillah. man daa dugg naa ci dëkk bi waaye foo dugg fu nekk ñi ngi tagg yàlla di bàkk yàlla. yemuñ ci nag yéen aashiqi fi rasulillah ñu nga am cofeel gu wër koo xal xolam ku nekk doo ci fekk lu dul cofeel gu mu ëmbal rasulillahi. hadi saa min saatillah. nee na waxtu yooyu ñuy tagg bàkk yàlla di tagg rasulillahi waxtu la ci waxtu yàlla yi. nee na yaxdur fi nabi rasulillahi. nee na waaye ku ñu tagg mooy ko anet muy nabil Mustafa. foo ko tuddee fu nekk présidence am teew fa. Cheikh Birane yógoo na nabil Mustafa foo ko tuddee fu nekk présidence am teew fa. dafa na wax nag waxkat ba dañ ko jox micro na ko waxal ci rasulillahi mu ne min ayna abda'u fi madihi muhammadi la shi'ru yansifuhu wala axlaam. min ayna abda'u waa man fan laa war a tàmbalee fi madihi muhammadi bu ma waree tagg rasulillahi yonent boobu nga xamante bi la shi'ru yansifuhu nee na wéy mënut a meloo kan mooy rasulillahi wala axlaamu xalimu mënut a bind téere yu bëri ba mun a wax kan mooy sayyidul wujudi sallallahu alayhi wa sallam. mu dem ba ci biir na waa maada naqulu man laa war a waxati an habibul Mustafa ci bi ma war a taggee sang bi rasulillahi. xanaa ma résumé wax na rek fa muhammadu lil alamina imam ki nga xamante bi àddina bi moom kenn képp dong rek moom mat imam moom mut njiit mooy nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. nabi moomu laa bëgg a tey wax ci ñaar laay wax Cheikh Birane xam nga ci ban ak ban mooy ku woote ak ku mu wooteel. ku woote Cheikh bu Mouhamed Kunta la ku mu wooteel nabil Mustafa la. mais Cheikh bu Mouhamed Kunta gàmmam daf ko doon xaaj ñetti parti. premier parti bi daf ko doon jullu ci rasulillahi. ñaareeli parti bi ñu di koy jàng alxuraan karim di firi alxuraan karim. ñetteeli parti bi ñu di tagg rasulillahi di wax siira nabil Mustafa. Cheikh bu Mouhamed Kunta nag noonu mu gàmmoo noonu lay gàmmoo tey dinaa ko rey ndax maamam Cheikh Sidil Muxtaar Kunti dafa xëy rek nabil Mustafa na jëpp ci kanamam na ko maa laka laa tusalli alayya lu tax doo julli ci man. fa qaala lahu kunta usalli alayka fi kitaabi kulliha mu ne ko def naa téere yu dul jeex lu ma bind man Cheikh Sidil Muxtaar ëpp na ñetti téeméeri téere waaye téere bu ma def ci yow rasulillahi lay commencé ci yow nabil Mustafa lay daano. mu ne nabi na ko maa daaka la uriidu bëgg ma loolu man daal rasulillahi bëgg ma loolu. fa qaala maa uriidu mu ne nabi waxal loo bëgg yow rasulillahi waxal loo bëgg loolu lay def. fa qaala uriidu an ufarida laa taalifan ala xidda mu ne rasulillahi na ko damaa bëgg nga defal ma téere boo xamante bi duñu ci tudd kenn du ci rax kenn du ci bokk ku dul man rek man dong ma nabil Mustafa. fa faalahu radiyallahu anhu. Cheikh Sidil Muxtaar Kunta songu téere bi def ko ay salaatu ala nabi. téere boobu dama ne Sénégal 1000 ans buñ doon gàmmu doy na ci nga gàmmoo ko ci nabil Mustafa. Cheikh Sidil Muxtaar songu téere bi ba mu paree nee na nabi feeñu ko ak sahaaba yu bëree bëri na ko jàngal ma téere bi nga def ci man mu nekk ay salaatu ala nabi nekk ay am daa nga wax ko ma dégg. nee na ba mu koy jàng rasulillah yetamayelu mi ngi jaayu nabi ngi jaayu nan nii ndax nekk di salaatu ala nabi ngi tagg gi muy tagg rasulillahi. Cheikh Sidil Muxtaar nee na wa ana yatamayalu xalbatan man sax maa ngi jaayu te xaw ma lu ma jaayuloo yëngalu ma sama bopp te xaw ma lan moo ma jaayuloo. mu ne nabil Mustafa na ko waa Cheikh Sidil Muxtaar noo tuddee téere bi mu ne ko tuddee naa ko nafqu tii fi salaatu ala nabil awaab
parfum boo xamante bi ku xet laal boo sopp doon nabi sopp nabil Mustafa mu ne ko déedéet Seydina Aboubacar moo ne ko déedéet bul ko tuddee ko naf ko tiib tuddee ko lubbul albaab fi nga xamante bi xel mën na faa yegg ba root li ci nabil Mustafa sa xel yegg fa root lu mel nii ci Seydina wujudi sallallahu alayhi wa sallam moo tax boo demee ci dalailul xeeraat yi Souleymane Mouhamadou Jazuli dafa defoon siyaaxa tourisme di wër ba ndoxam jeex mu dox yem ci benn teen waaye nag amul baag bu mu mën a génne ndox mi man na lool bugg na jàpp waaye falam yëjjët maa yaxruju bii maaw amul baag bu mu mën a génne ndox mi mu jaaxle lool di wër mu toog dégg benn jigéen bu xaat mu xool ci kaw montagne bu gis benn xale bu jigéen bu ferenkulaay mu ne xale bu jigéen bi yow la kan mu ne ko maa ngi lay laaj yow la kan mu ne ko man maay Souleymane Mouhamadou Jazuli mu ne ko anta alladi yusniyuka bil xayr yow la ñuy tagg naan yaay sëriñ diw ci mbaax yaay sëriñ diw ci wilaaya yaay sëriñ diw ci jukko ju tedd yaay sëriñ diw ci sopp rasulillahi nga mun a sopp nabi am marta bu ne toll ci rasulillahi du xool ndox mi fekk si wul la dasa ngay am cër ci rasulillahi soxna si wàcc si taxaw ci pindi teen bi di julli ci nabil Mustafa ndox mi di tëb mi julli ci rasulillahi ndox mi di tëb ba yendoog pili teen bi ñoom ñaan du jàpp ci naan ci mun a ndaw si bi maa nil tahadil martaba fan nga jëlee cër bi ndaw si na ko bi kasati salaati ala nabi bëri li may julli ci rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam waxkat bi ne sallu ya alal kamali ala nabi bàyyi jamali maam Abdullah wax jox leen ko micro bi damaa bëgg tey na mu ñëpp may tuuti rek Cheikh Birane waxtu bu gàtt ma gàmmul leen ci nabi sallu ya alal kamali jox leen ko micro sallu na ngeen julli ya alal kamali yéen ñi nga xamante bi yéen ñu mag ngeen ay yéen ñi nga xamante bi manqué wu leen da ngeen a mag na ngeen di julli ci rasulillahi maam Abdou gaawal dama bëgg a gàmmu tey lu ma bëgg a dugal dafa bëri salloo na ngeen julli ya alal kamaali yéen ñu mat sëkk julli leen ci rasulillahi ala nabi baahil jamaali nabi mi nga xamante bi ni saar bu fekkoon ne jëri puukar la ki ko sol mooy Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam taar ci moom la yem moom rasulillahi man hawa kull al maali man mooy ki nga xamante bi xawaa làq na kulla maali bépp kawe lépp loo xamante bi kawe la ku ko làq mu kenn la muy rasulillahi qadru maada la keme ku mel ni rasulillahi ci kawe kenn mësul koy gis te keme ku mel ni rasulillahi ci kawe du amati bu mukk sayyidul wujudi sallallahu alayhi wa sallam qadru ali mufaxam nee na ki nga xamante bi ne kemam ku màgg la te màgg du ko dab mooy rasulillahi daiman saami mukarram maam Abdou dégg ma la waxaat li nga waxaatoon ma dégg la daiman saami mukarram maam Abdou waxaatal li nga waxoon ma dégg la qadru ali mufaxam nga xamante bi ni tabaarikàlla moom ku màgg la màggam ci moom la mais moom rasulillahi daiman saami mukarram ki nga xamante bi ni yàlla ko yëkkati ci daraja ki nga xamante bi tedd nga ci moom la yem mooy rasulillahi jaa'ul mu'azzam ki nga xamante bi ni daraja ju màgg la daraja yëkkatiwul ko daraja yëkkatiwul ko te daraja féetewul ko kaw mooy rasulillahi wajhuhu faaqal awaalim ki nga xamante bi xarkanamam moo dàq xarkanam yëpp xarkanamam melu ni benn xarkanam mooy rasulillahi sayyiduna Muhammad wajhuhu badrun munawwar ki nga xamante bi ni xarkanamam moo dàq weer ba am fukki fan ak ñaar mooy rasulillahi yàlla man ansa wa sawwar yàlla mi nga xamante bi moo ko sos moom moo ko melal goo xamante bi ban melakaan melu ni melakaan rasulillahi rusuwa miskun wa anbar maam Abdou nga ne bopp rasulillahi rasuhu miskun wa anbar nee na bopp rasulillahi xet nga moo gën a neexati misk moo gën a neexati anbar moom rasulillahi sha'ru daajil na yaa dafa doon moom rasulillahi dafa xeesoon pecc waaye xar nee na karawam ga dafa ñuuloon ku xees sa karaw ñuul da ngay rafet nabil Mustafa moo dàqoon ñëpp mooy sayyidul wujudi alayhi salaatu wasalaam wal jabinul barqu yalma
ñooy ki nga xamante bi maam Abdou waxal ma dégg والجبين البرق يلمع ki nga xamante bi ni jëm dafay dégagé leer goo xamante bi leer gi moo gën a leeri jàmpati bi mooy rasulillah حدوى بالنور يسطع li xam ya nag tabaarikàlla leer gi muy dégagé kenn mënu la ko wax jërëjëf maam Abdou maa ngi ñëw ci yow say bu maamel Kunta sëñ Abdourahmane yaa ngi may déglu lan la wax daf ne ana alladi rafatu Mustafa alkarimu wa fi xaaba xawsayni ma Jeylaani ma firi la ko Cheikh Birane dafa na firi ana alladi rafatu Mustafa alkarimu man say bu Mahamad Kunta maa ngi ñëw ci ne bi moom lay daane maay ki nga xamante bii nii yàlla moo ma yëkkati ba ma yëkkatee ki ma boolal kenn la mooy nabi Mustafa ana alladi rafatu Mustafa alkarimu maay ki nga xamante bi suma maam nabi Mustafa moo ma yëkkati wa fi xaaba xawsayni dinaa ci ñëw lan mooy xaaba xawsayni ci xaaba xawsayni nag maa Jeylaani foofu laa dajeeg sama maam Abdou Khadir Jeylaani mu nominé ma jox ma nomination boo xam ne mu ngi ko jëlee ci maamam rasulillahi Birane rafaahu nabi sallallahu alayhi wa sallam shaabu Muhammadul Kunti radiyallahu taala anhu isna ashara qisaalan yàlla dafa yëkkati nabil Mustafa yàlla dafa jox nabil Mustafa mu yëkkati Cheikh Abou Mouhamadul Kunta ci fukki mbir ak ñaar maa ngi lay yëgal na fukki mbir ak ñaar yi Cheikh Abou Mouhamadul Kunta yee mënut a teg kenn laaj ma premier bi bal awalan wa kaana faaniyan fi hubbillahi Cheikh Abou Mouhamadul Kunta ku jeexoon na ci bëgg gi mu bëggoon yàlla kama jaa fil aaya wa min annaasi man yattaxidu min dunillahi andaadan yuhibbuunahum kahubbi lillahi walladina amanu ashaddu hubban lillahi yàlla nee na am na ñenn ci nit ñi man yattaxidu min dunillahi dañuy jàpp ñeneen ñoo xamante bii nii jaamu leen di leen di jaamu def leen yàlla andaadan def leen ñi yàlla yuhibbuunahum kahubbi lillahi sopp leen comme sopp gi nga xamante bi noonu la ñu war a bëggee yàlla waaye walladina amanu gaa ñi nga xamante bi dañoo gëm asaddu hubban lillahi seen mbëggeel dafa tar kenn la ñu bëgg mooy yàlla qul in kaana abaaukum wa abnaukum wa ixwanukum wa aswajukum wa asiratukum wa amwalin ixtaraytumuha wa tijaratan taxshawna kasadaha wa masakina tardawna ahabba ilaykum min allahi wa rasuli wa jihadun fi sabili fa tarabasu hatta yatiya allah bi amrihi wallahu la yahdi qawmal fasiqin Cheikh Abou Mouhamadul Kunta bëgg gi mu bëggoon yàlla moo ko gënaloon bàyyi bëgg gi mu bëggoon yàlla moo ko gënaloon doom bëgg gi mu bëggoon yàlla moo ko gënaloon mbokk bëgg gi mu bëggoon yàlla moo ko gënaloon famille bëgg gi mu bëggoon yàlla moo ko gënaloon ay soxna bëgg gi mu bëggoon yàlla moom Cheikh Abou Mouhamadul Kunta moo ko gënaloon alal bëgg gi mu bëggoon yàlla moo ko gënal ay commerce koo xamante bii nii ba baxsis da ciy am bénéfice da ciy am ribxo da ciy am bëgg gi mu bëggoon yàlla moo ko gënaloon ay kër yu muy dëkk mi benn moo tax bàjjan Rabia bañ ko laajee ne ko hal tuhibbuuna Allaha ndax bëgg nga yàlla mu ne ayibu haqqan yàlla rek laa bëgg hal takrahuuna shaytaana ndax bañ nga seytaane mu ne inna hubbillahi qad manaani min istighali karaahati seytaan bëgg seytaane bañ bëgg yàlla moom laa am temps waaye bañ seytaane oo ma temps yam bañ seytaane temps la man suma temps yëpp jël naa ko jox ko muy bëgg yàlla Cheikh Abou Mouhamadul Kunta temps yëpp bëgg yàlla la woon mi benn Cheikh Birane laaj ma ñaareel mahabatu fi hubbi nabi sallallahu alayhi wa sallam sopp ku mu soppoon moom Cheikh Abou Mouhamadul Kunta rasulillah ahabu ilayhi min maalihi wa nafsihi wa ahlihi wa naasi ajmaina Cheikh Abou Mouhamadul Kunta bëgg gi mu bëggoon yàlla moo ko gënaloon alalam bëgg gi mu bëggoon yàlla moo ko gënaloon bakkanam bëgg gi mu bëggoon yàlla moo ko gënaloon ay famem ay ndawamam ak ay njabootam bëgg gi mu bëggoon yàlla moo ko gënaloon nit ñëpp mi ñaare du fi xaj dooma laaj ñetteel bi bal mooy ibadatu wa ibadati wa kaanu yuaddi faraiduhu wa nawaafiluhu fi leyli wa naar Cheikh Abou Mouhamadul Kunta ku ñeme woon jaamu yàlla dëgg jaamu xana ci joxe farata yi ci waxtu bu mu ko war a joxe waaye joxe naafila yi ci waxtu bu mu war a joxe ay naafilaam guddi ak bëccëg ci la nekkoon moom Cheikh Abou Mouhamadul Kunta radiyallahu taala anhu mii ñaata ñett laaj ma ñeenteel bi ci tënk dama bëgg a tënk gaaw xam nga ñeenteel bi ban mooy ittibaau sunnatuhu min an-nahyi wal amri topp gi mu toppoon sunna rasulillahi ci lépp lu rasulillahi digale ak lépp lu rasulillahi tere ma ataakum rasulu fa xuduhu wa ma nahaakum anhu fantahu lépp lu leen yàlla wax ne rasulillahi mu leen ko digal na ngeen ko def lu mu leen tere bàyyi leen ko ca la Cheikh Abou Mouhamadul Kunta nekkoon laaj ma juróomeel bi gaaw Birane
xam nga juróomeel bi ban la ixlaasuhu fi taati ixlaasuhu fi ibadati fi taati ibadatillah ixlaasuhu fi taati ibadatillah wa xuluqul hasan muy juróomeel ixlaasuhu fi taati ibadatillah wa xuluqul hasan mooy sellal gu mu sellaloon ci jaamu gu mu doon jaamu yàlla moom Cheikh bu Mouhamed Kunta ak ay jukkoom yu rafet ay Cheikh Birane ëpp nay wax man commencé guma man a Cheikh bu Mouhamed Kunta may ma kon tuuti ma pare dimbale leen ma nga yokkal ma 5 minutes maam Abdou taxaw fii ma tëjee ko Cheikh bu Mouhamed Kunta ku si ne woon sellal lu am solo la dafa am ko ñëw ci yàlla ci Nabi Mustafa na ko di ko sarax dafa baax man dama dégg inni atasaddaqu bi sadaqa faltamisu bi wajhi llahi taala wa ahabu an yaqula li xeyran damaa dégg na joxe sarax dafa baax te fu ma toll maa ngi joxe sarax wa ahabu an yaqula li xeyran ma bëgg nga wax ma lan laa ci jëlee bu ma joxee sarax aay bi wàcc na yàlla taxut fa man kaana yarju liqaa rabbi fal yaamal amalan saaliha képp kiy jëf te yàlla taxati na jëf ji sell Cheikh bu Mouhamed Kunta jaamu gum doon jaamu yàlla da ko doon sellal ba ma tëjee nag du ma ko ñaar yi ma tëjee moom rek laay wax Birane nga may ma 5 minutes ma daane Nabi Mustafa bokk na ci sulukuhu ila tariqi suufi hatta wusuli ila al gaaya soobu gu mu soobu woon ci yoonu tasawuf ba yegg ca gaaya yegg ca hadratul qudsi yegg ca hadra yàlla ba la ñu laajoon Seydu Taifa imaamul Junayd mu ne man lam yaxfidul qur'ana koo xamante bi mokkulu alquran karim walam yaktubul hadisa déggul hadis walam yatafaqah nekkul faqih laa yuqtada bi fi hada al amri bu mu ñu rey ci mbir mu ñu nekk li anna ilmana hada muqayyadun bi kitab wa sunna mbir mu ñu nekk dañ ko fondement ya alquran karim ak sunna rasulillahi xam nga Cheikh bu Mouhamed Kunta ban laa tëjee fukk ak ñaari mooy Cheikh bu Mouhamed Kunta radiyallahu taala anhu wadaa qadamaahu ila qadami jaddihi Cheikh Abdou Khadir Jilani wa qadamahuma wadaahuma ila qadami jaddi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam dafa jël tànkam moom Cheikh bu Mouhamed Kunta teg ko ci tànk maamam Cheikh Abdou Khadir Jilani ñoom ñaar ñu jël seen tànk teg ko seen tànk maam rasulillahi Cheikh Abdou Khadir Jilani moo ne kullu waliyin ala xadami nabi wa ana ala xadami jaddi nee na wali yu boo gis am na tànkam benn yonent bu mu jël roy ko teg fa tànkam man na suma tànk si Abdou Khadir Jilani maa ngi ko teg suma tànk maam rasulillahi nee na wa ma rafatu Mustafa qaddaman ila wada qadami ladi rafaa fiihi du yëkkati tànkam benn yoon lu dul place bu mu teggee tànkam teg naa fa suma tànk man si Abdou Khadir Jilani ku ko reccu tànk boobu mooy nekk Cheikh bu Mouhamed Kunta Cheikh bu Mouhamed Kunta nag ki nga xamante bii ni moom la joxoon boppam si lépp nag ba yàlla may ko garaat boobu kenn dong la muy Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam Cheikh Sidi Moutar misaal nañu ko may leen ma 2 minutes rek wéykat bi taxawal fii maam Abdou allahu nuuru samawati wal ardi masalu nuurihi kamiskaat fiha misbahun misbah fi zujajatin zujaja ka annaha kawkabun durriyun yuqadu min sajaratin mubaraka zaytunatin la sharqiyatin wala garbiya aaya boobu la Cheikh Sidi Moutar def liqtibaas boo jàngee balaaxa dafa am ñetti matière jox ma loxo dafa am lu ñu tuddee bayaan am lu ñu tuddee maani am lu ñu tuddee badiya boo jàngee ilmul badiya dafa am ñaari matière al badiul maani ak badiul lafzi Cheikh Sidi Moutar badiul lafzi la utilisé jël ko joxoñ ko rasulillahi maam Abdou lu mu wax heure bi jeex na allahu nuuru samawati nee na ki nga xamante bi nii leeram moo leeral asamaan yi juróom-ñaar atluna waqtabis nee na atuloo dinaa leen ko jàngal waxtabis dinaa leen ko leeral min nuuriya nee na min nuuriya ci leeram moom borom bi subhanahu wa taala takwil waral xasaba jaswatan nee na ak ngàññ la tàkk la boo xamante bi du fayati ba mukk tak fii wara xasaba nee na dina fegal nit ñi nga xamante bi nii tabaarikàlla dañoo bugg a gore dina leen goreloo maam Abdou loo teg nuurul baraaya atat min kulli baariqatin leen ma rek dimbale leen ba nuurul baraaya nee na léeri mi ndaa foon yi ata min kulli baariqa ñëw na tabaarikàlla ata min kulli baariqatin ci bépp melxati ci bépp fenk waaye ñëw na ci moom rasulillah bi abari taariq xaawi rabasa nee na leer góor bi abxarin ay géej la goo xamante bi taxriqu dana lak loo alxaawi aji beew bi idaara saba ndegam fay na ci leer googu nga xamante bi nii muy haqiqatul muhammadiya moom la yàlla jël ci boppam ama ci rasulillahi ana min allahi wal muminuna kulluhum min nuuri تمثل النور في مسكاة باذقة bennal ko 2 minutes ma joxe bi
kër bi benn bennal ko تماثل النور tamasalu nuuri nee na taxaw na temp na ñu ne lan mu ne a nuuru leer googu في مسكات باذقة miskaatin ci mees boobu nga xamante bi baaxi xatin aji leeral suba la لها سواء بالنور عرش قد نصبا shaawun leer googu noonu ay ceñeer la waaye min nuur arsh mu ngi jóg ko ci leer arsh xat nasaba ci lañ ko taalee mu nekk sang-sangi di sayyidul wujudi alayhi salaatu wassalaam فيها من النور مصباح الصباحة فيه maam Abdou ñaari bayit rek lay jël jox ma ko ma daane jox ma ko benn par benn فيها من النور yaa nekk na ci nuurul leer googu noonu مصباح الصباحة فيه baawu sabaatun fii leer goo xamante bi moo leeral suba gën a leeral suba wa suba idaata nafasa suba ngi nga xamante bi dafa yor ruuxu di nooyi leer googu ku ko leeral nu ngi ko fittilee ci leeri rasulillah في بهو البهاء bawil baay ci taari leer googu moo gën a taaru ci mboolem leer وصدى الغي قد حبوا nga xamante bi nii dafa beew leer googu nga xamante bi moo ko leeral du leen de leer du leeri rasulillah وفي زجاجة dégg ma la wax maam Abdou foofu lay daanee وفي زجاجة wa fi zujaajatin nekk na ci tabaarikàlla lamp boobu noonu سر الكون مسكنه lamp boobu noonu nga xamante bi moom la yàlla dessiné mu nekk sayyidul wujudi wa jaala samsa diyaa wa xamara nuura fala sakannahu ana diyaa awdaha min an-nuur lamp boobu nekkul kenn ku dul rasulillahi wa fi zujaajatin nee na lamp boobu kenn la mooy sayyidul wujudi sallallahu alayhi wa sallam تبدي الحقائق غيب الغيب ملتهبا yàlla amalee xaqiqa yi mboolem xaqiqa yi ci leer googu la ko yàlla amalee xaybul xayb yi nga xamante bi dañoo fàddoon yàlla mu ngi ko feeñalee ci leer googu noonu mooy nekk leeli rasulillahi كأنها كوكب لا عن سوائه ndeysaan maam Abdou nee na kaan naa leer googu kooku bu dafa mel ni bilu boo xamante bi laar feeñ na sawaatewuhu fenk moom leer googu moom leer rasulillahi بالعلم غيب على عن كل ما طلبا bi ilmul xaybi leer googu mu ngi jóg ko ci alimul xaybi mu ngi jóg ko ci borom xaybi moom borom subhanahu wa taala xan na sa baa ci la leeralee lépp lu leer lu nekk ñu ngi ko fit ci leer rasulillahi تراه متقدا من سر باسقة daana foofu waxaat ko ma dëgg maam Abdou waxaat ko ma dëgg تراه ملتقدا من سر باسقة saraawu di nga gis leeroo googu muntahidan muy leer min kulli baasiqatin ci lépp bépp sirr boo xamante bi nii secret bu kaala la ko kaweel du benn leer lu dul leer rasulillah زيتونة يبني لا شك ولا خطبا waay xoolal nee na loo waxal léegi waxaan ma déggaat ko maam Abdou waxaat زيتونة يبني sakkan wala xataba لا شك ولا خطبا xoolal nee na zeytunatin yumnin nee na leer googu noonu tabaarikàlla moo nekk leer gi nga xamante bi diw gi nga xamante bi diw gu barke la nee na dur gi garab goo xamante bi mooy garabu zeytun laa sookan amul dëkk wala xataba amul matt leer gi leer goo nga xamante bi dara raxut ci lu dul rasulillahi alayhi salaatu wassalaam maa ngi daana foofu man nag tabaarikàlla maa ngi leen di ñaan bu beneen ne ngeen yokkal ma waxtu ndax ñi ma xamoon ñii may àndal xam nañ ne man bu ma duggee ci nibi damay waaxu ci rasulillah te point yi ma ànd woon ci Cheikh bu Mouhamed Kunta bëri na xasida gii ma doon wax léegi sarxa naa ko maa ngi ko bind ci téeram boobu ma tuddee nabul umma fi asaari Cheikh bu Mouhamed Kunta moo tax Cheikh Birane waxoon ma 40 minutes ma ne damay jël 20 minutes yi jox ko Cheikh bu Mouhamed Kunta 20 minutes yi ma jël ko jox ko leer googu mi leer rasulillah yi 20 minutes yi si des ma jël ko nag jaajee ko nit ñi waaye lii la yàlla dogal ci waxtu gërëm nañu ñëpp sant nañu ñëpp in uridu ila al-islaha ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib wa salaamullahi aleykum wa rahmatullah maa ngi gërëm ñu ma àndal kii fu ma nekk ànd naa ak moom tàntal fa rasulillahi maa Abdou Ndiaye mu nga dëkk Bousra maamam moo sancoon Bousra maa ngi ko nuyu du ko diyaar ku ma ànd ak seen cheikh maa ngi ànd ak benn entrepreneur Cheikh Ibrahima Gueye maa ngi ànd ak suma benn taaliba papa Bunaama Jara maa ngi ànd ak tabaarikàlla suma benn chauffeur bu ñuy wax Pape Diouf ñoo ngi nuyu ñëpp ak ñu ñu ànd ak ñëpp wa salaamullahi aleykum wa rahmatullah sëriñ bi nag mun leen di nuyu Chérif Bunaama Haydara boobu ba léegi mi ngi woote di jóbbante ñaanam ak liggéeyam ci bés bi ak taaru gu mu taaru moom ak waa Sokone yëpp wa salaamullahi aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu